sax moo am seen waaw maa ngi nuyu àdduna di nuyu képp kuy bëgg a gis daal dëgg la waaw di nuyu ki nga xam ne kenn la si man muy Alla Seck waaw Alla Seck maa ngi lay nuyu bu baax yow njaboot bi yëpp waaw di nuyu Moustapha Liss micro bi mi ngi ñëw kay waaw ñëwal waaw maa ngi nuyu Moustapha Wade Sago ak waa Njóobeen bi yëpp di nuyu waalo yëpp waaw di nuyu ku si mel ni bébé Jama ak ku ko borom Angleterre di nuyu sama yaay ba bu rafet di nuyu suñu mag waaw di nuyu sama rakk may borom France di ñëwaat di nuyu Alla Seck bu baax a baax di nuyu waa Jàppale na di leen wax ne waaw di leen wax ne lamb nii la waaw ñoom lii lañ am ci lamb ni yaa ngi dégg voilà ñii ñooy tànn ñàng yi yaa ngi dégg ñun bu ñu nekkee 5 personnes xajuñu si 5 personnes yaa ngi dégg dañoo ñëw biir taxawul pour bëre ak yéen wala ñu signature ak yéen doo leen ñëw fee maanaam da ngeen di yaru rek man ak seen mbër la yaa ngi dégg incha allah le 19 bu arbitre sifflé mag lu ma koy ñaan bëriwul dafa yabal ay pàppam mu am fu ma jaar ak ñoom moom moo ñëw bu ñëwee li nga xam ne man la fi fekk. Liss maa ko mën maa ko ëpp doole. Liss na taxaw dalal boppam rek. Liss naa ko lay dóor ba nga nelaw ci instant. voilà Ada wuyul yéen ñaar la ni supporter yi génn. waaw dégg naa lu jàmbaar le 19 maa ko fa am dégg nga wax le 19 maa ko fa am bu soobee yàlla bu nekkee benn business su ñëw yàlla naa ñibbi fu ma jëm dégg nga le 19 maa ko fa am bu soobee yàlla. maa ngi sant le 19 maa ngi sant bu baax Abdoulaye borom pro énergie le 19 bi nga bëgg a jàppee maa ngi ci combat bi ñu woo Seba Ndiaye ñu woo ñu woo Moustapha Wade borom Thiago ñu woo sama staff bi yëpp na ñëw ci combat ba pare waaye na ñëw ci combat bi wuyul sa adversaire ngeen ñaar ngeen def seen signature. sa adversaire nee na le 19 moo ko fa am at bi sifflé moo la fa bàyyi mais ñu ne wuy ko Modou Mbaye waaw Liss voilà loolu fii la yem ak ci temps bi nii bu may wër ko bu may wax arène nationale bu fa ñëwee incha allah waaw bu arbitre ngay def su ma neex ngay jaar ñii ndeysaan ñii maanaam seen xër si yow la ñuy wax nii ak seen yi wax yu bëri jàmbaar ci yow la ñuy yem jàmbaar ba ngay déglu ba ngay wax dama la Sénégalais dañoo réeré mbir ba ngay wax jigéen moo dem booy waay booy da ngay doon a mujjee bëre kooku moo la mën aller retour jàmbagan ku doon ngeen yaakaar kooku doon bëre kooku di daaw bu la jàppee di nga xam ne maa la mën aller retour tey ngay mujj tudd waa jàmm gën si lamb yow tey ngay mujj tudd waa jàmm gën si lamb booy lamb ji amul lu sedd dégg ma bu ma ba ngay wax balaa dégg ngay wax damay dégg yàlla yaa ngi dégg yow bu barki am dégg loolu ma la si biir géew bi ma mun naa la bàyyi nga jàpp sama ngemb ba dëgër géej yaa ngi dégg ak si doo way si le combat amateur mooy woo benn nit ci mag muy ñaaxarañ loo ñaaxarañ loo maa lay woo sa combat bi sa combat la kii man damay kontaagal ay 130 kilos parce que alxuraan 124 kilos kii mun naa ko bàyyi bu jàpp ma ba dëgër parce que alxuraan ma foo ko loolu système la gi nga yéen ñooñu di wax du mën a yéen man ak moom la waaye damaa bëgg bu dee da ngeen di mbayaar da ngeen di carte xaalis man mbayaar laa carte xaalis laa waxuma laa sama supporter ñëwaguñu ngeen teg man ak yéen ñu carte xaalis waaw taxaw Alioune Gueye ak bay la rek signature la da ngeen di carte la da ngeen di seen signature man ak yéen ñu mbayaar man carte laa doxale Lamine Seck Adja Liss taxawal ni yéen ñaar la taxawal Sénégal yëpp
jël bu yomb laa koy daan. Liss mi jël bu yomb nga koy daan. jël bu yomb laa koy daan. Liss mi bon Lamine waaw benn la dama koy ñaan rek man tey ñëw ma pour ñu wax di ko jox wala muy wax di ma delloo dama koy ñaan parce que dafa wax si Sénégalais ñëpp di dégg man xale la dañ nee naa ko duudu yooyu maanaam na taxaw daa lay ñaan nga taxaw rek di nga ko wax man soxla woon loolu promettre ma benn affaire lu tubaab naan promettre waaye léegi man gëmloo ma man ñaanal maanaam ba xam di nga taxaw loolu laa lay ñaan di nga taxaw booy dama lay laaj ba xam di nga taxaw yegguñu foofu di nga taxaw laa lay laaj wala nag maanaam li ñuy naan nangoo sootaan borom caabi ak kànnaar ñoo mën a ànd nee na dina taxaw kon amatul wax jël bu yomb laa koy daan. Liss Ndiago Ada Fass waaw maa ngi woo sama mbokku jaago yi Liss nee na nji ba ci na njàkku a bëgg na njàkku ci nga Liss kay taxaw nii voilà na juraan yi ni bere na ñaan waaw Liss parce que alxuraan bu taxawee riyaal ñu waay Liss Ndiago Liss kay taxaw nii Liss cey bi combat xule si sa drapeau bi dootul am ci soir lam cey Albourakh cey Liss Ndiago cey Ada Fass cey Albourakh waaw vous êtes sur la 2STV mbokk yi cey la cey drapeau xule si jàmm du yomb de Ada Fass sama waa jaa ngi noonu daam di liggéey garaajo jërëjëf Serigne Touba waaw man Diallo Baye Fall maa ngi sant yéen ñu bëri maa ngi sant yéen ñu bëri sax di sant Serigne Fall bu baax a baax. Liss Ndiago Ada Fass Liss Ndiago Ada Fass merci beaucoup merci Fass Liss kaay fii damaa bëgg ñu ñaar yéen déglu sa biir privé man dama ci dugg lamb lañ seet man si lamb laay wax ak yow yéen ñaar ay champion ngeen yoo xam ne Liss waaw wuy leen moo la xamaloon ak doon andi ci biir waaw waaw parce que loolu tax ñu feeñ lamb moo tax ñu feeñ waa kaay ñu waxtaan si lamb parlons sport kaay dëgg la kaay waaw wuy ma Sénégal ñoo leen di seetaan àddina ñoo leen di déglu ay borom xam-xamu làmb lañ dafa am lu ñu bëgg a waxtaan ak yéen Lamine Seck pour géwél Fadam Liss Ndiago Ada ñi leen di déglu bismillah. Liss Ndiago maa ngi lay nuyu man pour géwél buur maa ngi lay fay tey dañu déglu tuuti rek expert yi ci lamb li ñu seetlu ci yow mooy chaque combat Liss Ndiago day jël poids boo xam ni. waaw wala mu ne jàpp ni caaruwul. waaw est-ce que jàpp nga ni que poids bi nga am war na mën a bëri athlète bu mel ne Ada Fass. waaw ko leen saa ñu koy waxoon la non yàgg nañ ko waaw balaa ma yem quoi
poids bi arrangé na la. la première fois ñu koy wax si lamb si man wala. ah kay déedéet c'est pas la première fois. waaw man jeex na ñu doon wax ñooy waxaat rek ñu doon def ñu defal quoi. Ada Fass bi mu jugee dëgmal objectif am mooy daje ak Siteu. pour ba pare waaw. di nga booy yi nii di lappi lappi. waaw. ku ci jaar si man si ngeen mujjee wax ay waxu waa jàmm gën. mais moom objectif am. fa muy wax jàmm gën. waaw waa jàmm gën dañ maa làkkoon si lu dul yi. bi muy wax. ñuy ñëpp ku ciy wax si waa jàmm gën daa fekk ñu làkk ma si lu. doxal fa nag. lu tax bëggoonoo ko tudd Siteu ci combat bi. parce que si la ndaw si lis moo fi nekk. acca waaw waaw. Liss moo fi nekk. munoo wax si ñaari dëkk maanaam gerte ba ko sa kanam def la nii. Fadam kaay toog si chaise la pour waxtaan. nga gis. waaw li. da nga war a bëri ak Ada Fass ñëpp bi jox la ko jël bëre bi jox ko ndax yéen ñaar bu ngeen àggee ci bëre jàppante wure dañ ci amul sens moo tax nit ñi jox la xeex bi jox ko bëre wala la moo tax. ba may wax sànq naa fekkee woo dama ne la. waaw. xam nga loolu moom moo ci jox di leen jox ay di leen leeralal nii la demee wala nii sama combat passé yëpp dañuy wax lii mënu ko dañ koy rey si la biir seeku maa ñëw ay di ton wala genre lan laa seega ñëw ma ñëw confirmé ko kii barki alxuraan mun naa ko baax mu jàpp ñaar yëpp dem toog. après ma foogee ko si bëri. wuyul nee na ñeme na laa jox nga jàpp ba doyal mu foofu ak yow daan la. Aldo Bari Aldo Albari Aldo Albari Bari yaa ngi nii ñun 5 personnes xali ñëw si 20 personnes. Ada Fass nga ne jël bu yomb nga koy daan yaa ko dàq bëre kon da ngay confirmer li ñuy wax. wax ci ma maa ko dàq bëre maa ko doole. bàyyi ko. jaajëf. toogal nii bul dem fareeku bi toogal noonu. Liss Ndiago ñu ngi lay jaajëfal mën nga dem toog sa place Ada ñu ngi lay jaajëfal mën nga dem toog sa place.